Bienvenue chers internautes, man la Fatou Warkha Samb, très ravie de vous retrouver ci seen émission bu bees bi ñu dippee point de vue féministe maanaam gis-gisu féministe je pense que noonu laa ko mën a tekkee donc comme ni ngeen ko xamee c'est une émission bilingue dinañ jéem di wax wolof. On va essayer de parler en français pour permettre aux gens qui ne comprennent pas forcément le wolof et qui sont intéressés par ce contenu-là d'avoir une idée de ci li ñuy wax, mais également pour permettre aux gens ñi nga xam ne ñoo motiver cette émission mooy ñi nekk Sénégal dégg wolof di ñuy interpeller souvent ci suñuy plateforme yi di ñuy laaj lan mooy le féminisme lan mooy le patriarcat lan mooy le sexisme parce que bëri na nee nañ ci ay concepts yu ñuy utiliser te ñoom duñ ko comprendre forcément. Si ñooñu nag am na ñoo xam ne c'est des personnes de bonne foi vraiment qui disent être intéressées par le sujet ñooñu ñoo tax tey ñu def émission bi parce que ñu nit il fut des temps tolloon nañ ci époque boobu ci période boobu bëgg a xam nekk dans une quête de la connaissance. Cette quête n'est pas encore finie, c'est très loin d'être terminé parce que c'est une quête perpétuelle mais am nañ ci as tuut yu ñu xaw a xam et donc nous nous sommes dit que le peu que nous connaissons déjà on va essayer de partager avec vous ça et comme ça ensemble nous allons réapprendre, déconstruire, mais avoir une meilleure compréhension de ce qu'est ce mouvement-là et ci lu ñu war a dégg suñuy wax le féminisme. Parce que moi, personnellement, je fais partie des féministes qui croient au mouvement de masse. Donc, man, loolu mooy sama politique. Il y en a d'autres qui vont parler d'autres choses, mais yooyu ñëpp ce sont des concepts yoo xam ne on aura l'occasion ñu ñëw ci parce que c'est une émission, une toute nouvelle émission et nous aurons 18 épisodes ci saison 1 bi. Donc, restez connectés si vous avez de la volonté et que si vous nous suivez là, xam naa ci épisode 1 ba 18 inch'Allah di ngeen am une meilleure compréhension de ce qu'est le féminisme. Les motivations wax nañ ko, c'est d'abord les interpellations des gens, mais également c'est notre parcours, comment ça a été un tout petit peu difficile parfois d'avoir accès à la connaissance, à certaines ressources, comment ces genres d'émissions nous ont manqué, parce que xamoon nañ ni su amoon ça allait être plus facile. Mais également, il y a ce livre de Bell Hooks. Je suis très attachée à Bell Hooks. On y reviendra dans d'autres épisodes et tout. Mais si le livre de Bell Hooks daf ñuy wax ni imaginez un mouvement féministe de masse où des gens feraient des porte-à-porte pour distribuer des textes en prenant le temps d'expliquer aux gens ce qu'est le féminisme. Nous, on ne va pas faire des porte-à-porte, mais nous allons être dans toutes les plateformes de production, de diffusion de Warkha TV, que ça soit sur Facebook, sur YouTube, sur Twitter, sur TikTok, pour vous parler ou pour tenter de vous expliquer ce qu'est le féminisme. Parce que ce sera ainsi que nous allons apporter notre pierre à l'édifice. C'est l'épisode 1. Et la première question que nous allons tenter de répondre, c'est ce que c'est. Qu'est-ce que le patriarcat? Lan mooy le patriarcat? Bien évidemment, il faut commencer par le commencement. Parce que on ne peut pas parler du féminisme sans parler du patriarcat. Parce que le féminisme, c'est un mouvement qui vise parfois à déconstruire ce système-là. On y reviendra bu nga xamante ni nii ci la ñuy waxtaanee lan mooy le féminisme. Mais tey lan mooy le patriarcat la ñuy wax. Le patriarcat bu ñu demee ci étymologie du mot maanaam fi mot ba cosaanoo ñu ngi gis ni c'est un mot grec. Un mot grec qui veut dire littéralement le commandement du père maanaam kilifteef nu ma koy waxee ci wolof le commandement du père en tout cas mooy kilifteef ak pouvoir bi góor am bi papa ji am. Quand on parle de père on parle de la famille mais plus loin da ngay gis ni dafay doon une autorité que cet homme-là a sur la société d'une manière générale. Parce que bu ñu ñëwee ci dictionnaire Larousse moom mu ngi koy définir comme une forme d'organisation sociale dans laquelle l'homme exerce le pouvoir dans le domaine politique, économique, religieux ou détient le rôle dominant au sein de la famille par rapport à la femme. Système d'organisation maanaam kuréel bu nga xam ne ni ku góor ki mooy am le pouvoir ci mbirum politique ci mbirum économique
si mbirum religion wala itam mu nekk rôle dominant maanaam rôle kilifteef googu ku góor ki am au sein de la famille par rapport à la femme. Autrement dit, que c'est un système où les hommes dominent dans tous les plans, d'abord dans leur famille et ensuite dans la société. Un système d'organisation kuréel gu nga xam ni góor ñi ñooy am le pouvoir ñooy jiit nekk kilif ñooy nekk njiit dans tous les domaines. D'abord ci seen biir kër ci biir famille bi mais ensuite ci biir société bi te pouvoir googu ak kilifteef googu dara joxu leen ko lu dul le fait qu'ils sont uniquement des hommes. ku jigéen ki itam rôle am mooy nekk rôle de soumission par rapport à l'autorité du père parce que uniquement jigéen la. Adama ak Awa bu juddu bokk ndey ak baay ku góor ki de fait parce qu'il est de sexe masculin il va avoir le rôle dominant. Awa de fait parce qu'elle a le sexe féminin elle va avoir le rôle de celle qui va être soumise aux règles et aux normes de Awa, de Adama. Donc ce modèle sociétal voit des rôles inégaux attribués aux hommes et aux femmes. Les premiers sont destinés à faire carrière, à posséder la majorité des richesses et à occuper le pouvoir politique. Lorsque les seconds, c'est-à-dire les femmes, sont considérées comme inférieures et assignées à la charge du foyer et des enfants. Loolu mooy le patriarcat. Patriarcat bi ngeen di dégg lépp loolu la. C'est un système, une organisation qui favorise les hommes dès le départ, qui donne des rôles inégaux. L'homme va avoir le pouvoir ci domaine politique, ci domaine religion, ci domaine économique. Ku jigéen qui va être inférieure, elle va juste rester à la maison et se charger des tâches ménagères, ces tâches-là qui ne sont pas forcément visibles. Donc loolu mooy le système patriarcal bi nga xam ne quand on parle du féminisme bokk na ci mot bi ñëw souvent parce que système boobu noonu jëlee ko fi moo tax a jóg le mouvement féministe. Alors ce système n'a pas toujours existé. Avant le système patriarcal, il y avait un autre système. Mais ce système patriarcal a vu le jour avec la découverte de l'agriculture. Parce que je n'ai pas aussi envie de faire le cours sur l'état de nature, l'état de culture, comment l'homme a inauguré la culture et tout, mais mën naa ci taxaw pour joxe wala pour permettre aux gens de mieux comprendre. Xam nga boo demee di jàng l'état de nature et l'état de culture, si wàllum philosophie en tout cas, il y a deux philosophes qui ont à peu près théorisé ça. Kenn ki mu ngi partir si l'homme est naturellement bon, keneen ki mu ngi partir si l'homme est naturellement mauvais. Donc dans l'état de culture, dans l'état de nature, dafa doon am, il risquait d'y avoir cette guerre contre tous. Parce que dafa dem ba richesse yi commencé jeex, nit ñi commencé bari, donc l'ambigolo commencé am, jaay doole commencé am. Ñu ni on va inaugurer l'état de culture pour pouvoir cohabiter ensemble. Dans cette inauguration, les hommes se sont retrouvés à se partager les richesses. Et cette rencontre de partage aussi me fait penser un tout petit peu à la conférence de Berlin, bi nga xam ni les Occidentaux étaient réunis à balkaniser l'Afrique pour parler comme Senghor, mais à se partager l'Afrique sans les femmes, sans les Africains. Cet abscisse n'est pas au hasard, en fait. Sans les Africains. Les Européens se sont réunis pour partager l'Afrique sans les Africains. Donc, c'est comme, ça me fait penser aussi à cette réunion pour inaugurer l'état de culture où les hommes s'étaient réunis à se partager de toutes les richesses de comment vivre ensemble, l'aspect politique, l'aspect économique, sans les femmes. Et encore mieux, les femmes même faisaient partie des objets yu ñu war a partager. Jigéen Njaay, jigéen Jóob, jigéen Samb, jigéen Bay, kii moo ko moom, kële moo ko moom. Donc patriarcat
mooy nag système bu nga xam ni dañu ko defar góor ñi ñoo ko defar pour ñoom góor ñi. Un système qui a été pensé par et pour les hommes. Les hommes yu tëgg seen système se sont donné tout le pouvoir au détriment des femmes ba ci seen attribution de pouvoir yooyu sax jàpp nañ ñi jigéen ñi bokk nañ ci ñi nga xam ni en tout cas bu ñu leen moomul itam ñoo leen dominer et elles sont à leur merci. léegi nag système boobu ci la ñu nekk ñun fii ci Sénégal mais réew yi ëmb àdduna yépp daanaka ci la ñu nekk. am na ñu doon wax ni avant l'arrivée des Occidentaux maanaam avant le colonialisme l'Afrique était une société matriarcale. bu ñuy wax matriarcale nag dañuy jéem a xalaat patriarcat version jigéen c'est-à-dire doole ak pouvoir bi góor amoon yépp jigéen ñi moom la ñuy am ci matriarcat. mais itam boo creuser un peu plus loin avec en tout cas les scientifiques wala les chercheuses qui y travaillent, certains se rendent compte que ni en réalité ce n'était pas une société matriarcale mais une société matrilinéaire. C'est-à-dire tey soo xoolee suñu lingeer yi suñu roi yi suñu dammel yi jigéen ñi ci nàmpalu yaay la daan jóge. diw buur la parce que yaayam mooy lingeer, c'est pas parce que papaam. mais loolu itam dinañ ci ñëwaat ci beneen épisode parce que da ngay gis ni dem nañ ba ñu nit ñi ci société bi yaay rek moo mën a wax ni kii sama doom la mu nekk effectivement doomam parce que moom moo ko jur. mais la paternité du papa peut toujours être douteuse. moo tax xëy na ci suñuy société matrilinéaire bi doon fonctionner parce que dinañu xam ni diw mi lingeer diw moo ko jur donc mën na nekk damel wala mën na nekk teeñ wala mën na nekk roi. loolu yëpp peut-être dinañ ci ñëwaat ci beneen épisode. mais tey rek ci li ñu bëggoon wax mooy lan mooy le patriarcat. ñu war a jàpp ni le patriarcat mooy ce système, cette organisation là qui favorise l'homme au détriment des femmes. Et que du système bu nga xam ni depuis que l'humanité est née c'est un système qui a toujours existé. Non, le patriarcat n'a pas toujours existé. Mais il a été conçu ou inauguré avec la découverte de l'agriculture. Bi l'homme mënee xam ni am na possibilité de produire, de construire, d'avoir de l'économie, ci la ñu inauguré le patriarcat. Et ça aussi man maa def parallèle bi entre cette inauguration là un tout petit peu avec la théorie de l'état de nature et à l'état de culture, mais également avec le fait historique qui est la conférence de Berlin, ou qui est toujours la conférence de Berlin, où les Occidentaux ont fait la balkanisation de l'Afrique. Se sont partagés l'Afrique sans la présence des Africains. Les hommes se sont partagés les pouvoirs de la société sans la présence des femmes, et encore mieux, même ces femmes-là faisaient partie des objets à posséder. On y revenira dans d'autres épisodes où vous allez voir comment le corps des femmes, comment la vie des femmes, comment tout ce qui concerne les femmes est sous le contrôle du regard des hommes. Kon ci dëkkin wi ñu nekk, dès le départ góor ñi considéré wuñu jigéen ñi comme seeni égal, comme seeni nawle, mais dañ leen jàpp comme ñoo xam ni ñoo leen gën a féete kaw te ñoo leen gën a ëpp doole, gën leen a bëri pouvoir ci biir société bi. Léegi nag loolu dañu ko transmettre des générations et des générations ci anam yu wute, mais ci anam yu bari. Comme tey toujours la colonisation bi les occidentaux bi les colonial en tout cas les gens bi tubaab bi jugee Europe ñëw Sénégal wala ñëw Afrique, ils ont essayé de dugal seen culture, dugal seeni gëm-gëm, dindi religion bi indi ko fi, créer ay églises, créer ay affaires. Bi naar yi aussi jugee seeni réew ñëw Afrique, créer ay mosquées. Ils ont essayé de transmettre leur civilisation à travers les valeurs, à travers la culture, à travers la religion. Mais ce même procédé aussi, le patriarcat doxalee.
gëm-gëm googu comme quoi ku góor moo ëpp doole ku góor moo war a nekk kilifa ku góor moo war a jiite ku góor quand on parle de politique quand on parle de l'économie c'est l'homme qui doit être toujours devant cette croyance là dañ ñu ko dugalal ci suñu culture ci suñu aada ci suñu cosaan ba nga xam ni avant même la naissance bi nga sa yaay ëmbee ci lañu commencé dugal les considérations basées sur le genre bu fekkee ëmb bi de dafa dal bu dee xale bi dafa réglé kon jigéen la mais bu dee xale bi da lay mbëkk sonal la ëmb bi metti kon góor la bu ñu demee ba xam ndax góor la am jigéen la ñu ne lépp luy ay couleur yu fes ay orange jaune ay couleur yu kii moom nga koy jëndal mais lépp lu soft lu classique lu léger ku góor ki nga koy jox bu ñu demee ba xale ba juddu bu dee jigéen la yàlla na dund ba ñu muur ko muy sëy bu dee ku góor ki yàlla na dund ba ñu yóbbu la Màkka yàlla na dund ba jiite réew mi yàlla na dund ba am kër gum leen dugal yàlla na dund ba vraiment nekk doom ji gën mën leen attan leen bu dee ku jigéen ki nu mu war a soloo dafa war a léttu dafa war a def coquette dafa war a rafet dafa war a charmante dafa war a être à la disposition où elle doit être validée par qui? Par l'homme, mais par la société. De cette société-là qui a été conçue par et pour les hommes, lu neex ku góor ki rek lay bëgg ku jigéen ki mel. Tu dois être belle, tu dois être ceci, tu dois être cela. Ku góor ki aussi am na lu société bi di xaar ci moom ndaxte société bi jox ko doole ji ak force bi ngir rek mu mel nu ko neex déedéet dafa war a dëgër góor day góore góor day am force góor day am voix grave bu waxee dañuy xam ne góor moo wax góor dafa war a suñ ko gisee ñu xam ni c'est la force parce que c'est lui nag qui a l'autorité et cette autorité-là doit être incarnée et je pense que bu fekkoon ni si lu jëm ci wàllum taay yàlla moo koy décider ca ba muy sàkkee doomu aadama je pense que même su fekkoon l'homme avait la possibilité de régler la taille des individus il allait faire de sorte que toujours les hommes allaient être au-dessus plus longs en tout cas que les femmes mais la nature n'est pas la culture la volonté divine n'est pas la volonté patriarcale forcément pas forcément moo tax parfois tu vas te retrouver dans des situations où tu vas avoir ku jigéen ki gën a njool ku góor ki gën a gàtt ça aussi njool ak gàtt on verra plus tard que c'est des considérations basées sur le genre sur à quoi on pense quand on dit que cette personne elle est la personne la plus forte ou que cette personne elle est la personne la plus faible. Qu'est-ce qu'on met dans force et faible? C'est ce que la société nous a inculqué. Loolu mooy refléter encore une fois ci suñuy considération donc kon patriarcat bi c'est un système bu nga xam ni mu ngi fépp daf ñu inculquer ay valeurs daf ñu yar tabax ñu ci nekkin ci waxin ak ci doxalin amoon na sama benn tata madame Thiam la femme à monsieur Ibader Thiam monsieur Ibader Thiam bu doon wax ni bu ma ko dégg muy wax ci benn conférence mu ni le patriarcat dafa mel ni ndox ak sunguf dafa mel ni araw mu ni araw bu paree kan moo mën a dissocier ndox bi ak sunguf bi ñu ni kenn parce que ba ñu koy mooñ sunguf si mooy nit ñi mooy société bi mooy nit ñi xam naa ndox bi mooy patriarcat ñu boole leen mooñ leen ba mu nekk araw mooy les individus que nous sommes devenus sous l'emprise du patriarcat du loo xam ne da nga koy gis nii yow boo gisee araw da ngay xam ne araw bi am na ndox
am na sunguf mais noo koy séparer doo ko séparer de te pourtant gis nga ni bañ koy defar ñaari éléments différents la woon loolu mooy la société et le système patriarcal. Aujourd'hui nous sommes dans une société patriarcale maanaam ci araw boo xam ne dañoo boole ce qui est naturel ce qui était juste peut-être boole ak ndox bi qui veut dire le patriarcat, de sorte qu'on s'est retrouvé avec une société patriarcale qui de fait ci branche bu mën a laal qui ci suñuy réflexes les plus inconscients suñuy actes les plus manqués sont dictés par ce système patriarcal. Genre, nous qui sommes aujourd'hui des féministes, ce n'est pas parce que nous arrivons à ne plus être sous l'emprise du patriarcat que nous sommes devenus féministes. Déedéet. Nous sommes sous l'emprise du patriarcat, mais la différence est que nous sommes conscientes, nous sommes conscients d'une manière générale. Nous sommes conscients, am nañ gis-gis, on a vu, gis nañ ni société bi doxee, gis nañ ndox bi, gis nañ sunguf si, gis nañ araw bi li ko composé yépp. C'est parce que gis nañ ko moo tax ñu gis les inégalités, moo tax ñu gis ni war nañu mën a xeex pour nag déconstruire ndax sunguf la woon nekk na araw mais mën na nekkaat sunguf parce que araw bi boo ko tegee ci naaj bi ba mu tàng ba wow koŋŋ boo ko dëbbaatee day nekk sunguf. C'est vraiment ça l'exemple, je pense, parfait pour permettre aux gens de mieux comprendre. Donc jàpp nañ ni gis nañ ko gis nañ ni inégalité yi existe na. Qu'est-ce qu'on peut faire pour déconstruire ça? Pour wane ni y a la culture, cette culture patriarcale qui influence nos pensées, nos actes, nos réflexions. Et cette culture, parce que patriarcale, c'est une culture injuste, parce que patriarcale, elle défavorise les femmes, parce qu'elle patriarcale, la force qu'elle donne aux hommes n'est pas forcément une force naturelle. Lan la déconstruire le système di jariñ day jariñ rek ñu am ay relations plus justes jox góor ñi joxe jigéen ñi ñu am ay parts égales maanaam ñu xam ni lii ñoom ñaar ñoo ko bokk ñu xam ni itam góor baax na jigéen baax na et que lu góor mën jigéen mën na ko mën. Après les gens vont nous dire mais écoutez les hommes sont plus forts, les hommes sont plus performants que les femmes. Mais s'il n'y avait pas cette éducation patriarcale là, cette éducation patriarcale qui toujours dans les positions semble divertir la femme. Si côté confort, exemple, ku góor ki ñu ni ko solol ay basket tout terrain, il peut marcher, il peut courir, il peut faire ce qu'il veut, il est à l'aise. Alors les femmes vont porter des talons aigus de 2 cm ou de je ne sais pas combien de mètres. C'est inconfort boobu noonu. Ce n'est pas parce que femme la mu nekk inconfortable, mais parce que talons yi moo inconfortable. Talons yooyu si tu le donnes aux hommes, ils vont être aussi inconfortables que les femmes. Si on donne les baskets aux femmes, les femmes vont être aussi à l'aise, vont avoir la possibilité de mieux courir, de marcher rapidement. Si nous sommes solines, dans toutes les sociétés, que ce soit les sociétés occidentales, les sociétés africaines, accoutrement, toujours les hommes portent les habits les plus confortables, quoi. Pendant que les femmes mettent souvent des habits yoo xam ne duñu si nekk à l'aise. Zip yi fii, zip droite fente derrière, pendant que ku góor ki mu ngi sol caaya wala mu ngi sol sabador wala mu ngi sol pantalon. Musóor boo xam ne ça va te prendre une éternité, pendant que ku góor ki bu tegee koppateem rek dem.
maquillage yi nga xam ne nii ça va te prendre des heures et des heures pendant que ku góor ki moom bu seulement rek dem kon société bi ni muy demee dañ ko tabaxee ba nga xam ni ku góor ki tout lui réussit mën na xëy brosu sol chemisam def ay baskem sol tubayam dem il passe il est élégant il est beau il est naturel. La femme va passer plus de 1h30 talons tcheki qu'est-ce que je dois apporter qu'est-ce que je dois la pendant que si elle sort la société aura toujours un mot à dire. Ah, il pouvait être mieux, elle pouvait être plus classe, elle pouvait ceci. Tu as vu comment elle a fait son maquillage, comment elle porte ses lunettes, comment elle fait. La société attend énormément de choses des femmes. Loo xam ne 1/10 ba xaaru ko ci góor ñi. La société place la femme dans la maison, comme quoi elle doit rester dans la maison. Togg, fóot, bale, passer. Alors que ce travail-là n'est pas visibilisé, n'est pas valorisé. Di nga gis ku jigéen koo xam ni pendant 5 ans mu ngi ko ci biir sëyam di togg di bale di passer di fóot di chargé wu des émotions parce que c'est elle ku feebar mooy taxaw kuy jooy mooy nax ku am lu la metti moo lay déglu émotion boobu noonu yëpp moom moo koy gérer en plus du fait que amul ku ko déglu mooy togg mooy fóot mooy bale te pourtant xuloo bu amee ak jëkkër ji defoo dara jariñoo dara da nga toog fii ma lay dundal di la kii alors que tey ku jigéen ki li muy def yëpp si liggéey buñ ko doon valoriser monnaie ko ba nga xam ne ñu ni ci xayma lii lay jar di nga gis ni moom la muy contribuer ci biir kër gi ku góor ki contribuer wul sax 1/3 ba mais comme que góor la te ci société bii ñu nekk muy patriarcal comme ni ma leen ko waxee woon depuis le départ moom la ñu favoriser moom doole moo mag moo ëpp doole moo gën a féete xale comme on dit kon kooku noonee lépp lu mu laal moo baax lépp lu mu def moo am valeur ci lépp lu muy dem looloo am mérite d'être visibilisé d'être valorisé au détriment des femmes parce que la femme de toute façon elle est inférieure à l'homme et que lépp lu mu mënti defit comparé à ce que l'homme fait c'est toujours inférieur loolu mooy société patriarcale mooy lépp luy liggéey jigéen di ko def amul forcément valeur mais lépp luy liggéey lu góor di def dafa am valeur bu ko góor ki demee ba jógee ca la muy def sax dem ca la ko jigéen kay def day am valeur plus que ba ko jigéen ka di def parce que ku góor ki moo ñëw léegi di ko def exemple ci wàllum restauration xam ngeen ni gis-gis wala dégg-dégg wala valorisation bi ñu am ñun ñëpp ci bu ñuy xool restaurant bu ko góor yor ak bu ko góor jigéen bu ko jigéen yor bokkul ba góor ñu commencé di dugg ci mbirum restauration ñu ne tuddee leen ay traiteur c'est un mot masculin je pense ci booy wax traiteur rek ci nomination bi du ci dégg jigéen en fait traiteur parce que c'est devenu un travail qui fait entrer de l'argent c'est les hommes qui viennent kon loolu mooy patriarcat mooy ce système qui favorise les hommes au détriment des femmes patriarcat mooy quand on parle de mariage qu'on puisse dire que c'est le mec c'est l'homme qui doit décider qui va choisir et qui va donner la dot même le fait de donner la dot am na leneen lu muy wundu ci wolof dañu naan takk na jabar c'est-à-dire attaché c'est des mots ou des nominations yoo xam ni choisiruñu ko d'une façon hasardeuse moo tax dinañ ci revenir parce que yëpp ay thématiques la yoo xam ni benn bu si nekk dinañ toog aborder ko ak yéen comprendre ko ak ñun wanal leen ci lan mooy point de vue bi ci féminisme am parce que le départ comme vous l'avez vu mooy dañoo départ
ci benn ligne boo xam ni dafa inégal dafa mel ni ñu ni dañuy course ñu jox ku góor ki mu daw ba 50 mètres ñuy door a wax ku jigéen ki jëlal départ ci course bu nga xam ni longueur bi 100 mètres la donc les hommes sont déjà en avant te ci système bi toujours boo xoolee da ngay gis ni ku góor ki pour mu atteindre ay objectifs am dañ ko xàllil nañ ko yoon xàlli yoon bi mooy bu waree jàngi dafay xëy jóge këram dem jàngi école wàcc noppaliku dem jouer yi dem ak ay xaritam ba heure bu ko neex mu ñëw après mu tëdd nelaw mu xëyaat dem jàngi alors que ku jigéen ki même bu góorgóorloo ba ni day jàngi bu weesoo désavantage bi mu am parce que xam naa ni bu dee fourniture ñëw na toujours ku góor ki la ñuy njëkk a jëndal doo koy jëndal mais bu xëyee dina raxas ndab bale raxas doog a dem jàngi bu wàccee 16h ndab ya ñu añee 14h fa la koy fekk en tout cas man personnellement je suis passé par là donc du dara loo ñu inventé lu ñuy dund la en fait ci patriarcat bi la mais da ngay gis ni ñun ñëpp dañ koy dund en fait du loo xam ni nii Masamba rek koy dund wala ma Demba c'est notre quotidien le patriarcat mooy def ku jigéen gi toujours dañu dugal ci boppam ni tu n'es pas autant forte tu n'es pas autant responsable que l'homme ci patriarcat mooy tax ku jigéen ki elle est toujours sous l'autorité de l'homme et c'est hyper très bien organisé parce que nee naa le système là c'est hyper très bien organisé de sorte que ku jigéen ki déjà bu juddoo elle est sous la responsabilité de son papa pourtant c'est sa mère moo ko ëmb juróom-ñeenti weer c'est sa mère qui a la responsabilité de l'éduquer parce que de toute façon si elle devient une mauvaise fille on va accuser sa maman mais quand on parle de mariage la dernière décision revient à son papa quand on parle d'autorité quand on parle de décisions qui concernent la vie de la femme c'est son papa qui doit donner son point de vue c'est son père qui doit donner au mariage c'est son père qui doit décider si elle doit continuer ses études ou pas c'est son père qui doit décider ce qu'elle va faire de sa vie et après avoir donné sa fille au mariage c'est ensuite le mari qui va prendre le relais et après plus de 30 ans de mariage c'est le fils qui va prendre le relais donc durant toute sa vie la femme elle est sous le tutelle de l'homme ça c'est la société patriarcale qui fait ça ce n'est pas naturel du tout